يقول عبد الله وهو أحمد auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokku jullit yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziare te di leen baalu àq te di leen baal àq tey ñu fas yéene ànd ak jëmm ji di Pape Sow ci sunu TV 221 yéen ñi daan ànd ak ñun ci sunu TV 221 ñu dugg ci at mu bees di atub jullit yi 1442 ci atub gàddaay gi ci ni ko olof yi di indi tey nag ñu jàkkaar ci teg benn jëmm joo xamante ni mën nañoo waxtaan ak moom mu tàmbali nuyoo sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziare. waaw ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax baada aouzu billah mina sheytaan rajim aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah tawakkaltu alallah alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina mawlana muhammadin ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man wala waaw ñu ngi nuyu maam Thierno ñu ngi lay nuyu di la fay nuyoo bu baax a baax di nuyu it waa sunu TV 221 di leen sargal bu baax a baax ci liggéey bi ngeen def di ñaan suñu borom yokk ko bu baax naka noonu it la ñuy ziare sunu kilifa muy sëñ Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér naka noonu it la ñuy nuyoo mbokki jullit yi ñuy seetaan ñëpp kon bisimilah. sëñ Pape weer wi dafa am werante wu ci am ci ñenn ñi nga xamante ni daa am lu leen desee leerlu ci seen diine. ndax weer wi day weeru bi nga xamante ni weeru jullit yi la benn fan bi di tey di ajjuma waaye ñi ci ëpp dañu jàpp que ni fukkeel ba fan ba ci tamxarit gi nga xamante ni moom la jegeen yi di xéwloo ci cere ji ñu jàppoon que ni mooy benn fan ci weeru jullit yow tey lan ngañ ko mën a leeralee ci li ci charia yi. ok maam Thierno jërëjëf ci laaj bu am solo boobu ñu lay sant bu baax a baax. mu doon loo xamante ni nag luy teel jullit ñëpp la te it mu doon loo xamante ni daa soxal te mu bëri njuumte goo xamante ni da cee ne di ko dégg fu nekk ñu ko fay wax waaye danoo jàpp ni moom bis wala wàññi sax wolof daa wax ne wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee waaye moom bis bii ñu nekk muy bisuk àjjuma mooy bis bi nga xamante ni mooy benn fan ci weeru muharram te muy weeru tamxarit atum 1442 kon bis bii ñu nekk moom mooy tàmbalik weer wi leneen li des nag mooy fukki fan yi ñuy def di ci lekk ci rey yooyu li ci xew ci ay xew-xew jullit yi dafa bëri li ci xew moo bëri moo tax nit ñi dañuy dem ba yaakaar ne sax bis boobu mooy bis bu njëkk ndax boo seetloo ñi dul jullit li ñuy feetu mooy 31 décembre bu ñu xëyee 1er janvier mooy doon seen feet ñun nag feet ba dañ ko yóbbu ci maanaam juróom-ñeenteelu fan ba muy 9e jour bi bu ñu xëyee 10e jour bi nekk suñu feet moo waral juyoo googu am ci daal waaye daal benn fan bi tey la te tey it moo ubbi at mi muy benn fan. fukkeel fan bi ñu utal ko sax bis boobu ni dafa mel ni daa am tur woo xamante ni dafa feeñaat ci biir fukkeel bi fan boobu. muy Ashura baatu Ashura lu ko indi. waaw Ashura moom mooy ci arab comme asra mooy 10 mooy fukk maanaam fukkeelu fan bi mu nekk. loolu rek lañ wax ci arab loolu maanaam comme wolof ni mu ne fukkeelu fan moom lañ def Ashura muy fukkeelu fan ci tamxarit loolu rek la baat bi di tekk muy fukkeelu fan ci tamxarit. fukkeel bi fan boobu am ay ngëneel yoo xamante ni kii di Seydina Mohamed daana ko faral di kii ndax fukkeel yi fan bi daf ko daan faral di woor ba ñu jël ko def ko muy sunna ci jullit yi ñu gisoon ne ci fukkeelu juróom-ñeenteel bi fan bi guddi ga di fukkeel bi fan bi mu am ay ñaan yoo xamante ni jullit yi daanañ ko faral di barkeloo ci guddi googu lan ngañ ko mën a firile. waaw kon maam Thierno ñu santaat bu baax a baax ci laaj wu am solo woowu danoo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan faral di woor fukkeelu fan wi ndax moom loolu dañ ko sunnaal ci moom ci mu di ko woor ndax xew-xew yi ci am ci diine lislaam mu di ko faral di woor wax nañ ni sax dem na ba gis waa banu israila mooy ñi nga xamante ni dañoo wax ni ci Moussa Seydina Moussa alayhi salaam lañ jàpp ñooñu di woor juróom-ñeenteelu fan bi mu laaj leen lu waral ngeen koy woor ñu daal ne ko Moussa kat ci bis boobu la rëccee woon ci Bahru Xalzum ba Firawna lap moom mu mucc looloo tax ñuy màggal bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen wax ni ñun ñoo gën a yey ci Moussa kon bu ma fi fekkee déwén dinaa ko woor waaye suñ borom daa dogal ni déwén sa fekk ko fa loolu it ñu far ko sunnaal juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi yëpp ñu di ko woor waaye guddi gi nag moom maanaam juróom-ñeenteel bi ba ci guddi gi nga xam ne mooy guddik fukkeel mooy guddi googu nga xam ni ci la ñuy lekk cere yi guddi googu nag daa bëri ay ngëneel yoo xamante ni da cee am
yoo xamante ni daal dañ koo war a def mu doon loo xamante ne nag bu la rëccee ci at mi daanaka déwén rek nga koy mën a defaat kon ay ñaan la yoo xamante ni yu ama am solo la daal. est-ce que ngëneel yooyu mënoon nañoo ci am loo xamante ni mën nga ñu koo cee baaxee. waaw ñu ngi santaat bu baax ci laaj yu am solo boobu ndax ngëneel it buñ la ko waxee te xamoo ko daanaka amul benn njëriñ te it yant bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon jotale leen ma donte benn aaya ngeen di jotal benn aaya nag mooy lu ngeen xam ci ngëneel rek ngeen jotal ko ngëneel yooyu nag am na téere boo xamante ni sëriñ bi bind na ko mu tudd Adiyatu Sana wala boog wax nañ ni ay waxam lañ fa dajale Adiyatu Sana am na loo xamante ne xuratul ay ni bu sëñ Chouaïb bu indi na ko muy loo xamante ne ay ngëneelu tam xarit la sëriñ bi li mu wax daa wax ni guddi googu bu jotee da ngay fexe jàpp ba set boo jàppoo ba set nga julli ñaari rakka boo jullee ñaari rakka nga daal di sukk say bëti oom jublu penku mel ni kuy julli maanaam mel ni kuy julli ni muy toogee daal di wax ni maanaam nga def ayatul kursi mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la taquzu sinatun wala nawm ba mu jeex. maa ngi jéggalu ci foofu bala ñu ci xaw a sori ndax da nga ñu julli ñaari rakka te ñaari rakka ci guddi naafila lay doon ndax ginnaaw gee lañ koy julli bu ñu doog a teg safa vitar wala dañ koy jiital. waaw kon ñaari rakka yooyu ginnaaw ba nga jullee gee ba noppi rawatina witar moom dañoo tàmm ku ko tëjee muy benn rakka bu tóol boobu comme ni ngay defee ay naafila rek nga koy defee maanaam boo jullee gee ba noppi même bu doon da nga am ay naafila nga def say naafila ba mu des witar nga bàyyi witar bi nga daal di def ñaari rakka yooyu. ñaar rakka yooyu nag sëriñ bi waxu ci ay saar yuñ ciy def waaye daa wax ni daal nit ki na jàpp ba set bu mënee toog foo xam ne sax kenn du ko gis wéetal boromam mu def ko daal di julli ñaari rakka yooyu ànd ceeg sellal ak xol bu laab bu sëlmalee nag mu toog jublu penku bañ a soppi toogaayam baa mu naan day toog ci chaise mbaa lal comme sama classe gi daal di yeggali ñaan yi nag moom laa wax ni ayatul kursi la ciy tàmbalee def ko maanaam 360 fukk muy 360 fois bu noppee ci loolu sëriñ bi daa wax ni day def aaya bi xul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafrahu huwa xayrum mimma yajmaun lay def 48 fois muy ñeen fukk ak juróom-ñett bu noppee it mu teg ci ñaan gi def ko 12 fois muy fukk ak ñaar allahumma inna hazihi laylatun jadida wa shahrun jadid wa sanatun jadida fa atini allahumma xayraha wa xayra ma fiha wasrif anni sharraha wa sarra ma fiha wa sarra fitnatiha wa muhdasatiha wa sarra nafsi wal hawa wa sheytaani rajim sëñ bi moom la wax ni daal maanaam guddi googu su ñëwee ñu def ko ci bu noppee it mu def baqiyaatu saalihat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim loolu sëriñ bi daa wax ni maanaam nit ki def ko lu mu mën rek maanaam lim boo mën nga def ko ci ginnaaw boo noppee ci loolu rek nga def salaatu ala nabi sallallahu alayhi ala muhammadin baax na allahumma salli ala sayyidina muhammad salaatu ala nabi boo mën nga def ko loo mën sëriñ bi wax ni boo noppee nag nga ñaanal sa bopp ba noppi ñaanal jullit ñëpp nee na loolu boo ko defee suñ borom dina la fegal musibaay at mi yëpp waaw. limub jullit yi guddi ci lay tàmbalee muy guddi fukkeel bi ñu dem ci bëccëgu fukkeel bi bi ñu xëyee ndax dafa am ay ñaan yoo xamante nit sëñ bi da ko digle woon ñaan yooyu yan ñaan la. waaw kay bu ñu xëyee nag muy bésug fukkeel bi maanaam sëriñ bi daa digle yenn ñaan yoo xamante ne dañ ko war a def ak yeneen yoo xamante ne sax du ay ñaan waaye ay yëf-yëfaan la yu ñu war a def ñaan yi ñu war a def junniy lexlaas yi ci la bokk junniy lexlaas yi sëñ bi daa wax ne nañ ko def ci bésug fukkeel bi muy junni 1000 lixlaas xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ku ko mën a tàmbalee bu ci nekk bismillahi rahmaani rahim sax moo gën ndax sànq dañ ko fàtte woon waaye ayatul kursi yi sëñ bi wax sax daa wax ni boo ayatul kursi bi ci nekk nga tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim kon loolu am na ci solo beneen bi it mooy ñaan gi nga xam ne daa tàmbalee ci subhaana rabbi mil a misanil fada waaye ñaan googu laataa muy am sëriñ bi daa wax ni boo xëyee ci bis bi moom it da ngay julli ay rakka maanaam da ngay julli ay rakka ñeenti rakka ngay julli rakka bu ci nekk bii nag sëñ bi da koo utal liñ ciy tari rakka bu ci nekk dañ ciy tari fatiha benn yoon muy alhamdulilahi rabil alamin ba mu jeex benn yoon nga tari ci ixlaas muy xul huwallaahu ahad ba mu jeex nga tari ko fukki yoon ak juróom rakka bu ci nekk moom ngay tari boo sëlmalee nag ngay doog a tàmbalee ci ñaan gi tàmbalee subhaana rabbi mil a misanil fada wa muntahal ilmi wa mablaha rida moo dem bi ci ba wa alihi wa sahbi ajmaina ñaan la goo xamante ni ay bayt la daa xaw a gudd moo tax sëriñ bi daa wax ni nag boo noppee ci ñaan googu nag après ngay doog a def maanaam
beneen baaqiyaat saalihaat boo xamante ni da nga koy def 70 fois baaqiyaat saalihaat boo xamante ni 70 fois nga koy def waaye boobu day nekk xasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir loolu ngay def 70 fois bee ñaan ngee juróom-ñaari yoon nga koy def muy subhaana rabbi mil amisanil fada juróom-ñaari yoon nga koy def bu yeggee nga def subhanallah walhamdulillah wala maanaam xasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir 70 fois kon yooyu mooy ñaan yi nga xam ne sëñ bi moom la ci sënk. julli googu ñuy julli ci bis bi yor-yor gi lay doon wala ginnaaw tusbaar lay doon ndax dafa bëri ci ñi ko ëpp ñi koy def. yu waxtu yor-yor lañ koy julli. te julli gi yor-yor dafay faral day julli goo xamante ni dañ koy yellu. mais kenn du ko biral. yellu mooy ci olof mooy li nga xamante ni dañ koy wax ci suuf kenn du ko dégg. te da nga cee joxe lim boo xamante ni muy fukki lixlaas ak benn yoo xamante ni dañ koo war a wax. juróom moom fukki lixlaas ak juróom. tax dañ koy yellu wala dañ koy biral wala ci ban waxtu lañ ko war a julli. waaw julli googu nag moo waral sax daanaka ñeenti rakka yi mu nekk nii ndax jullig yor-yor dafa doon loo xamante ni dañ ko sunnaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am yonent bi sax wax na xadis boo xam ne daa wax ni yor-yor bisu yomal xiyaam dina taxaw wax ni suñu borom ñii de fonkoon nañ ma ba may julli dugal leen àjjana waaye képp ku ko sànkoon danaan suñu borom na nga sànk kii ndax daf maa sànkoon kon foofu mooy fi ñu tàmm ku ko fa julli nag muy yor-yor woowu te it danoo wax ni mbooleem julli yi nga xamante ne dañoo gis jant maanaam dañ leen war a yelu kon tey bu doon yow da nga koy julli yow sa bopp ci yoon da nga ko waroon yelu waaye nag li ci ëpp ci nit ñi daanaka jànguñu xeetu jàng yooyu daanaka dañuy dajaloo fenn def ko te li gën a dal seen xel mooy ñu def ko julli goo xamante ni dañuy biral ndax nit ñi dégg li ñuy tari waaye li gënoon rawatina sax nit ki ci boppam mooy moom mu jullil ko boppam moom ci boppam beru jullil ko boppam ñaareel bi it mooy mu yelu li muy jàng loolu mooy li nga xamante ne mooy li gën. nii la ñu ànd ak waa Sunu TV 221 seet si woon Pape Sow pour jël ci ay ngëneel yi nga xamante ni am na ci fukkeel bi fan bi ci weeru tamxarit ndax bokk na ci sama classe bu xaw a sàggan gi dañ jàpp ne tamxarit lépp ci benn fan bi la déedéet kon ngëneelu fukkeel bi fan bi dafa am lu fa daje ba tax arab utal ko tur ba tax ñi ci ëpp jàpp ci turu Ashura boobu ndekete Ashura boobu lim la muy fukki fan bi olof di wax sëñ Pape lan ngay boolee dénk bokk jullit yi nga xamante ni am na loo xamante ni umpale woon nañ ko ci bis boobu wala ci weer woowu wala mu indi woon jeexi jaaxa ci benn fan bi ak fukkeel ba fan. waaw xanaa laata ñuy tëj sax ñu wax ci li desoon li nga xamante ni sëñ bi ci boppam sax daa digle woon bu ñu xëyee bisu fukkeel bi ñu def ko. maanaam ñu wax loolu ba noppi tëjee ndénkaan yi ñuy def yi nga xamante ne dañ koy dénk suñu bopp ak ñi nga xamante ne dañoo mel ni ñoom ndax bisug fukkeel boobu sëñ bi daa wax ne bu ñu xëyee nañ ci sangu farata nañ ci def sangu farata ginnaaw bi it nañ ci saraxe nit ki na jël alalam saraxe ko wax na ni sarax bi nga ciy jël def sa alal nii di ko saraxe nee na loolu day laabal sa alal daal beneen bi mooy jokk mbokk maanaam fu sa mbokk nekk rek nga dem seeti ko loolu sëriñ bi da koo digle leewi say wee sëriñ bi wax na ni sax leeweeku giñ ciy def dina la musal ci gaana maanaam leewi say wee digle nañ ci it ku woor mooy comme niñ ko waxee woon sànq digle nañ ci it ku tus ngalu gi wax nañ ni dalay fegal nga maanaam gumba maanaam seeti it ku feebar mooy iyaadatul marid maanaam dem seeti ku feebar loolu it digle nañ ko ci bisug fukkeel ba ziyaara ji borom xam-xam loolu it sëriñ bi digle na ko ci bisug fukkeel bi waaye it raay bopp jirim boo xamante ni gor la ba noppi di as jullit waxuñu raay nii rek ak fi jamono toll waaye li gënoon sax mooy nga jël alal maanaam jéem ko soutenir daal ak jàng lixlaas yi ñu waxoon maanaam nga fexe koo jàng junni yoon loolu daal mooy li nga xamante ni waxoon nañ ni dinañ ko ci sof te sëriñ bi digle woon ko te mu doon lu baax a def beneen bi ci des mooy li nga laaj sànq maanaam li ñuy soññaat jullit ñi mooy li ñuy soññ suñ bopp ni ñu jàppee janvier ba 31 décembre noonu la ñu war a fonkee weer wi di ko topp ndax dama jëlale yu bëri sax waaye ba ci sëy yi ñuy takk sax léegi muy am ay jafe-jafe ñàkk a topp weer yi dong la ndax weer yi am na ci bis yoo xam ne dañ koo gaafal ci tukki am bis yoo xam ne dañ koo tere ci woto am yoo xam ne dañ koo tere ci xarafal am ci yoo xamante ni sax dañ cee tere ku ci takk ab sëy te yooyu yëpp nag boo ko xàmmeewul daanaka chaque jour ci ak njuumte rek ngay tënku te ab jullit moom danoo wax ni kuy wàlliyaani sa dëkk daa tëggul daal balaa ngay dem di jàpp ci leneen ñu jàpp ci lii nga xamante ne moom la ñu suñu borom digal donte yeneen weer yi sax war nañ koo fonk ndax yooyu ay weeru jant bi la ndax jant beeg weer wi yëpp jullit ñee ko moom waaye sunu lépp nag daa tënku ci weer yi te ku nit ki nag sa lépp fu mu tënku loolu war nga koo fonk daal loolu daal ci mu néew mu gudd daal loolu mooy li nga xamante ni dañ ko dénkaane ak mbokk jullit ñi daal
yàlla nañu yàlla may dégg ak topp noonu la ñu àndee woon ak Pape Sow ci sunu TV 221 muy ndongo loo xamante ni daf ñu doon baaxee ci yenn yoo xamante ni war nañ koo mën a mottalee ci sunu diine naam manqué wuñu sax waaye daf ñu koy baaxee rek pour fàttali ndax fàttali dafa baax ci jullit bu ne ñu lay ñaanal yàlla yal na la yàlla gën a dëgëral sa taxawaay te yokk xam-xam bi te def yokk kàttan gi te yokk man gi ci barke weer wu tedd bi nga xamante ni at mu bees mi nga xamante ni moom la ñuy doog a dugg lan ngay boole ñaanal ñëpp nag ñi nga xamante ni ñoo ngi jàkkaarloog yow ñu yëkkatee ko jataay bi ba beneen jamono. waaw kon di ñaan rek mbas mi ñuy dégg ci àdduna suñu borom tegg ko fi jeexal ko ci barkeem at mi ñuy dugg ndax at mi am nañ ci yaakaar bu baax bis ni tey la sëñ Muntaxa dem di inauguré jumaay Poroxaan di Soxna Jaara te kooku moom dëkkam bi dégg nañ li fa sëñ Tuubaa wax te it boo seetloo weer wi démb la at mi tàmbali démb ci guddi la taw bi tàmbali ba tey kon barke yooyu yëpp daje ci ñu ngi ñaan barke boobu topp at mi yëpp lépp loo xam ne balaa la suñ borom dàqal ñu ko bu baax a baax.